من جل الهوادي يرحم جميع الورى ci Nabil Moustapha di wax ne bés jàpp nañu ne bés bu am maanaam bu nekk ñetti yëf ñoo ko war a composé benn bi mooy jàng lu mel ni alquran ak xasaayidu Cheikh Ahmadou Bamba ñaareel bi mooy bernde ñetteel bi mooy waxtaanu diine muy wàllu bernde bi bernde nag defe naa ne doy na ci sëkk ci li ngeen di laaj li suñu yaakaaru tey ak ëllëg wax ne wa luqmatun tasudu batnal jaa'i afdalu min binaa'i albi jaami'i Sëriñ Tuubaa daf ñoo jàngaloon ne benn tibu ñam bu ñu defar ba mu baax ñu dugal ko ci biiru ko xiif moo ëpp doole tabax junniy jumaa dana mat mën naa am nañu ko bëggee ñoom duñ ko amee noona suñ leen waajalee ay bernde gan lay nekk ci ñoom dana leen boolewaat ci biir société bi dana tax ñu xam ne itam ñu mel ni Cheikh Abdourahmane mi di def lii fàttewu leen nit ñu baax ñëpp fàttewu leen adduna jeena ba neex ba jeena dëddu ko jot na ngir Bamba dem na adduna wéy na kanam la war na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam naan xam nga sunu borom dafa wax ci alquran na ngeen ragal yàlla wala yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fii wala xullatun wala shafaa maa ngi lay yëgal ne bu boobaa wal kaafiruuna humu zaalimuun ci baqara booy songu ayatul kursi yi sunu borom ne li ma leen wërsëgal bàyyi leen ci xel ñi néew doole bàyyi leen ci xel ñi nekk ci tolof Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi ko ne at'imu taama lele leen ñi nga xamee ne nii jox leen ñi nga xam ne nii aajowoo nañu wala xiif nañu wala mar nañu ñu raggal seen biir gi ci waxu sëñ Bamba radiyallahu taala anhu ci wax bi mu wax ne leel koo xam ne nii dafa xiif mu yëg ne bi nga ko leelee suur na nee na étape ba nga ko jële nee na la tax mu ëpp doole tabax junniy juma yool ba ñu teg ko ci balance yow mi jox ki nga xam ne dafa xiif mu regg ñaari yool yooyu buñ leen jëlee peser leen ci balance yool bi ngay amee ci jëmm ji nga xam ne doomu aadama la xiif doo ko amee ci yoolu junniy juma yi nga tabax kon di ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax waaye bi ma ko xoolee sànq sama xel dafa am ci lu mu dem naaru gànnaar ba dafa bàyyi koo gànnaar ñëw fekk sëñ Bamba fi mu toog taalibe yi wër ko sëñ Bamba ngi farankulaay ci digg ëtt bi taalibe yi wër ko sëñ Bamba di leen waar leeru maarifa di bàyyi ko ci gémmiñam mu koy nàndal taalibe yi naaru gànnaar bi xool ba yàgg mu daal di dëgg sif ardana tabaqan wannaasu kësu ba mbal barada lazi yusqa bii kësu di ngox mu ne sëñ Bamba fi mu toog farankulaaylu ak ci suuf si mu toog ak taalibe yi ko wër image bi may jox man mooy mu ngi mel ni rek nga jël benn palaat teg ko nee na jël kaas yi teg jël baraada bi teg nee na waxtu xel bu jotee ni ngay xellilee kaas yi nee na noonu la sëñ Bamba mel dafa mel ni suuf si mooy palaat nee na taalibe yi ko wër ñooy kaas yi nee na baraada bi nekk ci digg bi di leen nàndal mooy sëñ Bamba mu ne sif ardana tabaxan wannaasu kësu ba mbal barada lazi yusqa bii kësu su fekkoon ci dëkk bi Dakar sëñ Bambaay sama maam rek la fi nekkee woon dinañ ko gëm dinañ ko ormal waaye mën naa am kon kat leer gi ñu séntu fii duñ ko fi fekk kon nag dinañ ko ndokkeel dinañ ko sant dinañ ko gërëm tabarakallah wax Cheikh Al Hadj Abdou Dabakh ñaanaloon tabarakallah Maam Saliou Mbacke ci 1992 dafa ne aqala allahu al aziz baqaahu man Abdou maa ngi ñaanal yàlla sama doomu baay bi
nga xam ne dama ko bëgg sopp ko yàlla mi amee gudd fan te ku mu ko defal nga gudd fan yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga guddal fanu Cheikh Saliou Mbacké mi te yaakaar naa ne ñaan ko nangu kon nag ñaan googule ñun amuñu làmmiñ ba ak leer waaye ñu ngi barkeeloo ci ñaanu Baye Hadj Abdou Dabakh boobu tuulal umri wa ziyaada bi mu defaloon baayam bële bu baax bële di maam Saliou Mbacké ñu ngi ñaan ci yàlla ci barke ñaan googu yàlla na ko defal Baye Abdourahmane Mbacké mi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko fekke ñëpp ci kaddu Mawlana Chérif Misbahuddin Abou Bakr Aïdara wasalaamu aleykum wa rahmatullah